wàllu BSDA bi. dégg Papa Thione wax ci lan moo ci sa xalaat. parce que man bi ñuy wax waxu BSDA man nekkuma Dakar dégg naa coow li dégg naa affaire ba détournement 1 milliard. mais comme man tam du ma déclarer guerre boo xam ne wóoru ma ne maa koy gagné. te xaw ma nu mu demee aw ma ci benn information mënuma ci wax su ma demee ba xam li xew. mais dinaa ci wax parce que man je suis concerné. bon xam nga BSDA bi ko madame Sy bi yore ak ñoom Mounirou Sy chaque 6 mois leen daan fay mais bon xam naa nag ba SODAV comme dañ toog 2 ans xaw ma 1 an et demi fayuñu te am na ñoo xam ne nag ci loolu dong la ñu mën a seeñu xam nga ñooñu il faut ñu yuuxu loolu rek la mais man xaw ma sax li xew. mais est-ce que amul manque de communication boo xam ne yéen nga xam ne yéenay concerné nekk ay mag. dëgg man la yëguma sax li xew. dans les normes. bu ñu doon def comme SACEM en France. chaque 2 mois ñu envoyé courrier. expliquer. xëy na coow li yëpp du am. mais il faut xam nga manque d'information moo indi 2e guerre mondiale. information. non c'est très important. xëy na ñoom ils n'ont pas suffisamment communiqué. sinon kon xëy na du woon am ay ñuy génn di wax à gauche à droite xëy na. gis nga ni musique yi ñu dox. am na ñu ciy tedd de comme am na tam ñoo xam ne tam ñu ngi topp ci jaan di dàq rek mais tam ba seen boor ba demagul noonu waaye nag yàlla moo tëddee noonu. lu waaye di def di ko torox ndax keneen mu ngi koy tëdd loolu benn woykat bu ñuy wax Thione Seck moo woyoon loolu. ci biir projet bi est-ce que génération bi nga xam ne ñoom ñoo maase Wally Seck. ñëpp a ngi ci biir ñëpp xam nga Sénégal nag bari na woykat yoo xam ne dañoo mën a woy te kenn xamu leen amuñu chance ñu dëkk leen micro studio amuñu chance am kenn ku leen jàppale. ñooñu am naa ki sàq ak jóor ay jigéen góor nag. waaw parce que mos naa dégg nga woo ki nga xam ne moom moo di Star pour bëgg koo da nga ko bëgg a jàppale ci carrière am. kan Star. njëkk man bi ma koy woo. moom woy na bu yàgg. ñi woy ñoo bari. ndekete man ma naan mais xale bi mën na woy nanga ndekete ñu ne ma moo kii woy na depuis il y a 6 mois. Papa Thione yaakaar naa def nga 45 ans de carrière. li ma lay gis ngay woote ay grand théâtre comme ni nit ñi def anniversaire bariwul lu ko Papa Thione di def lu tax Papa Thione doo dem genre activité yooyu. da nga bëgg ma def ko. non dama lay laaj question la rek man maay posé yaay tontu papa. damay posé man tam. papa yow doo journaliste invité nga. man may. waaw lu tax Papa Thione du def. ma ne. parce que yow grand théâtre ngay liggéey moo tax. non damay laaj question la rek. bu ma paree sama projet dinaa lakkal waa Grand Théâtre xam nga pourquoi parce que dañuy def chaque mois ñu jël par exemple ñu ne tey mois bi séeréer yi ñooy aye version séeréer yi rek ñooy am Grand Théâtre ba nga topp manjaago yi ba nga topp waa Casamance yi dégg man la ethnie yi am Sénégal yëpp ku ci nekk say woykat woy nañu te ñooñu tam dañu am seen i guddi ah. Pape Sitane benn concert bu Wally Seck nga ñëw presque ba pare nga ni Faramareen 1 Faramareen 2 lu taxoon nga wax. danga ko weddi. ndax danga ko weddi. waaw dama bëgg nga expliquer bu leer parce que comprendre. non dama ne man Faramareen 1 Wally Faramareen 2 waaw après. maanaam moo boobu noonu lan lay si. waa doom ku jur Wally xanaa Wally kay balaa muy nekk 1 nag léegi Wally kon bu nekkee 1 man way nekk waaw soo ko bëggee renverser nag nga renverser ko rek amul problème. waaw dama bëgg rek affaire bu leer parce que xam nga. des fois nit ñi wax leer na naa ñu kat Faramareen 1 ma gëstu naa ne ko Faramareen 2 yow kay loolu leer na. naka nga gisee Wally Seck ci biir milieu musical. waaye ñëpp la yàlla yi. ma wax loolu. Faramareen la. bu tëddee bal bi ba pare. ñëpp la yàlla yi.
ak lan. est-ce que xalaatoon nga ne un jour dina mës a am doom boo xam ne dina jël sa relais parce que Wally football la moo nekkoon passion. yàlla ngoog loolu moo lay wane ne yàlla rek mooy yàlla man ci football laa ko doon séentu def ci li ma mën yëpp ñu lekk sama xaalis ba tey pour ñu yóbbu ko ndekete yu mooy remplacer baay bi. xam nga nag li ñuy wax naan que guy ki nar a màgg ba doon bentiñe ba xam nga lan law ba du ko gis ba du ko yat loolu la rek loolu ma leen nekk yàlla lu mu namm moo am. dernière question bi may tëjee mooy. yaa ko wax. dernière question waaw. dernière question bi may tëjee mooy ñu tuumaal la fi teewoon la fi 8 mois ñu xëy bàyyi la ma dégg nga ni dañ ma tooñ est-ce que doo ñu indilaatal ay leeral ci loolu. non ba dañ ma tooñ bi mooy maanaam téye nañ ma 8 mois 2 jours ci loo xam ne mënoon na ñàkk benn mënoon nañ ma def sous contrôle judiciaire dawuma fenn maa ngi ci dëkk bi fii laa juddoo sama lépp fii la am benn ñaareel ba tam yaakaaruma ñu war a mën a téye kenn ndax ay kayitu Kleenex am déet ñetteel ba yàq nañu sama der pour rien man mosuma defar faux billet xaw ma nuñ koy defaree aw ma machine bu koy defar ànduma ak ñu koy defar nax nañ ma comme ni ngi naxee ñeneen ñi nax nañu ay président ay ancien président ay ancien premier ministre ñëpp ay sëriñ yu nekk Tivaouane Touba ñëpp gars yi bu ñu xasee bay dóor dañuy dóor rek waaw comme tout le monde yóbbu nañ sama 85 millions comme tout le monde mais garaawul mais dëgg-dëgg wax dëgg yàlla ba tooñ nañ ma de. lay tàggoo. doy ree nii rek. kon tàggu naa la. merci Papa Thione ñu ngi lay jaajëfal.